amul jóg far force ku nangoo jóg yaay jóg ku bëggut a jóg kenn du la yëkkati kon dim leen ngeen waxtaan bu naree am jafe-jafe nag ñun dinañ ci wax kon ñoo ngi lay xamal ne la ña nga cay boole li ci bokkul ndax duñu bàyyi kenn ngay nangu suuf si ci ñun di ko jaay loolu mooy wax ju leer ji dama ne ñun Sénégal lañ dëkk ñaanuñu benn réew visa demuñu fenn état bi jàppale wuñu ci suñu jàng état bi jàppale wuñu ci suñu liggéey amul lenn lu ñu soxlaal suñu état réew ndax xam nañ ne mboolem ñoom ñi nga xamante ni nii ñoo jiite réew mi gisuñu ci ñoom lu war a mën a tax ñu leen di fekk ci dara ndax réew bu fekkee ne dañoo bëgg mu dox waa réew maa koy doxal du ñu jëli ay étranger pour muy doxal réew mi te gis nañ ne ci biir procès bi wax naa leen ko étranger yi laalu leen waa réew mi rek ngeen di jaay doon Faty Sène ngi nii xanaa moo ñu gën a jege raay bi biñ ko bëggee laal ba directeur bi dana du jóg su ngeen naree laal sama société moo te société yëpp wala ma xam ñu arrière dellu gannaaw jàkkaarloog seen population te se leen a sànq ngir lan xanaa du lii moo taxoon ñu teg leen ci réew mi di xamal président bi ne ko barke Seydina Mouhamed su toppee teeram bi moo ko yóbbu teer wasalaamaaleykum wa rahmatullah